bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doole. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaa wal mursaliin sayyidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel ci sunu seen YouTube bi. tey nag ñu fas yéene ñëw ngir fàttalente ak yéen ab xissa boo xam ne dafa ñëw ci alquran te mooy lan moo sabab bisub tabaski gii ñuy def lan moo ko sabab bu ko defee ñi ci mën cee jàngat mën cee jëriñu. ku nekk xam ne bisub tabaski yonent yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam bokk ci ulul hasmi juróomi yonent yi nga xam ne ñoo gën ci yonent yi gannaaw yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ci gën moom la suñ borom waxoon na ko dama bëgg nga rey sa doom ji di Ismaila ba ko yàlla nattoon na ngir mu rey doomam ja ca la ko suñ borom jote ci am xar loolu moo waral tabaski. kon loolu liñ ciy njëkk a xam mooy yonent yàlla Ibrahima bi nga xamee ne jóge ne Xiraq ba dem Saam gannaaw bu ko ay noonam jàppee ba bëgg koo tàbbaloon ko ci sawara sa te suñ borom wax sawara si ne ko qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim suñ borom musal ko ci sawara wa ba sawara wa loru ko ba mu fa jóge Xiraq dem Saam toog na at yu baree bari amul doom yàlla dogal suñ borom xëy may ko doom muy Ismaila alayhi salaatu wa salaam. wax nañ ne yonent yàlla Ibrahima bëgg ko lool mbëggeel gu tar ndax moom rek la gis ci doom talaata mu koy gis tamit yàgg na. bi nga xamee ne loolu am na mu dund ak moom ba mu Ibrahima doon mu kàllaf doon magum jëm moo tax alxuraan daf ne falamma balaxa maahu sa'i mooy ba mu demee ba doon mu kàllaf ak sa'i googu nag bu ñu demee ci mufassiruna yi werante da cee bari am na ñu ne as-sa'i mooy fi gone di toll rek mën a jàppale waajuram ci liggéey am kàttan foofu la ñuy wax as-sa'i am ñoo xam ne dañoo wax ne as-sa'i mooy bi muy am fukki at ak ñett 13 ans ak ñuy wax ne as-sa'i mooy bi mu nekkee mu kàllaf bari na ay wax waaye li ci mën a xew bi mu demee ba nekk maanaam mu kàllaf kon moo tax alxuraan ne falammaa balaxa maahu sa'i ndax moom yonent ci yàlla suñu borom moo ko may Ibrahima muy doom joo xam ne moo ko ñaan rabbi habli min as-saalihiina la yonent yàlla Ibrahima waxoon suñu borom nag fa basharnaahu bi ghulaamin haliim suñu borom ca la ko maye doom muy yonent yàlla Ibrahima muy yonent yàlla Ismaila. bi nga xamee ne nag dem na ba doon mu kàllaf Ibrahima bëgg ko lool fonk ko yonent yàlla Ibrahima dafa tëdd guddi di nelaw gis ci ay gént ñu ne ko dangaa war a rey sa doom ji di Ibrahima moo tax mu wax doomam ji ne ko inni ara fil manaami anni azbahuk mu ne ko man day dama gént rendi la di la rendi léegi lan mooy fanzur maa saa tara lan moo ci sa gis-gis te yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam day wax ne maanaam ru'atul anbiyaa yi xaq yonent yi lépp luñ gént du mel na gént gii nga xam ne yow da ngaa gént waaye luñ gént ñoom dëgg la loolu loolu suñ borom di waxyu la waxyu boobu nag benn malaaka mën naa ñëw wala suñ borom jaarale ko mu doon message boo xam ne day jaar ci seeni xol wala mu dikke leen ci ay nelaw bu dee wali yu ilham lañ koy def bu dee yonent nag moom ñaar yëpp mën naa nekk ci moom. bi nga xamee ne suñ borom wax na ko da ngaa war a rendi sa doom ji di Ismaila bi mu xëyee wax ko waaye tamit doom ji doon doom joo xam ne ku topp ndigal la. yaa abati if'al ma tu'mar satajiduni insha allahu min as-sabirin doom ji ne ko tamit yow sama baay liñ la digal muy def ko comme yàlla moo la bind ma namm ci man lii kon loola yow jërul woon sax nga ma cee tàggu insha allahu rabbi da nga ma fekk ma bokk ci way muñ ñi. loolu nag doon lu métti ndax jur sa doom ba mu nekk mag ñu ne la xëy bëgg ko loolu ba mu amal la njariñ fu mu tollee ci kàttan ñu xëy na la ray ko loolu nag dana diis loolu rek suñu borom da koy def ngir di nattu nit ñi ak i jaamam bala laa wóolu ba jox la mbir ya nga muñ yanam ba aw ca tànki mbër yi la yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf nattu lañ koy xayma loolu te bala laa wóolu ba jox la mbir ya nga muñ yanam ba aw ca tànki mbër yi loolu suñu Musaa Ka wax na ko ci nattoo di kerkeraan bi nga xamee ne nag loolu am na Ibrahima dem wax ko yaayam na ko kii kat dañ maa wax ma rey ko yaay ja tamit ndeysaan doon ku gëm yàlla
na ko bu la neexee sax mën nga maa rayaale boole waale ma ci ngir gëm yàlla moom tamit. léegi nag ci la ko yonent yàlla Ibrahima jël war a ànd ak moom ca àll ba ngir war koo rey. bi yonent yàlla Ibrahima àndee ak moom ba ñuy dem ba ci yoon wi nag la saytaane soppali ko jëmm ñëw ci yaay ji na ko kii da nga koy bàyyi mu rey sa doom ci yow benn doom rek nga am te laataa nga koy am sonn nga bëgg mu bàyyi mu rey ko mu ne ko man su ma reyaalee sax mu baax. mu daal di topp leen ñoom ñaar mu topp yonent yàlla Ibrahima ak Ismaahila di woo gone gi muy Ismaahila naan ko kaay di ko woo heure bu ko woowee nag ci taxawaay bu njëkk bi mu jël ay xeer di ko sànni jël xeer sànni ko maanaam ba mu daw ay xeer la koy sànni maanaam juróom-ñaari xeer bu ko sànnee Iblis daal di daw mu daal di dox tuuti Iblis daal di ñëwaat waxaat ko mu sànniwaat ko ay xeer mu dawaat ba ci bu ñetteel bi nag bi mu ko woowaatee nag mu sànni ko ay xeer ci la benn bët bi yuree ko loolu waral ñiy dem Màkka xam nañ lan mooy jamra mooy xeer yooyu ngay sànni la ko waraloon mooy loolu. moo tax foofu am na ci mbir yoo xam ne dafa lëkkaloo ak aj te ñu bari dañ koy def te xamuñu sabab bi bokk na ci yooyee Safa ak Marwa gi nga xam ne dañ koy dox comme dañuy nettali xisa bi fii te ñi ko xam bariwul ñi leeral laala ci Safa ak Marwa mooy bi nga xamee ne yonent yàlla Ibrahima soxnaam soo si de Hajara yóbbu na ko ci Makka te boobu Makka ab àll kesale boobu kenn dëkk fi loolu njëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamono Ibrahima loolu yàgg na bi nga xamee ne yóbbu na ko fa jox ko lekk ak naan na ko toogal fii ci àll bi nga xaar ma te boobu ak Ismaahila gone gu ndaw la nekk ci peggu yaayam doon xale ab liir bi nga xamee ne Hajara toog na fa di xaar Ibrahima diggante ba mu toog di ko xaar nag yàggaay boo xam ne Ibrahima ñëwaatu ci diggante bi ndax jàppoon na ne diggante bi dana ci ñëwaat far yàlla dogal ñëwaatu ci diggante bi ba ak ndoxam jeex lam ko joxoon ci ay lekk yépp jeex léegi nag doomam ji di jooy sonn lool jigéen ji nag jaaxle moom nag jigéen moom bu jaaxlee day teel a kii bu ko defee nag mu daal di jaabante am na daal di dem ba ci doj wi ni wax Safa mu yéeg ci kaw doj woowu moo tudd Safa bu demee yéeg ci kaw daal di séentu xool ba xam dana gis nit wala dana gis ku ko mën a dimbali bu demee ci doj woowu xool seenut kenn mu daal di wàcc doj wi daal di demaat dox ba ci doj wi ni wax Marwa aw doj la mu yéegaat ci doj woowu di ko jaabante ba muy juróom-ñaari yoon diggante boobu loolu waral ko aji Màkka ñu ne la farata bokk na ci faratay aj diggante Safa ak Marwa nga dox ko juróom-ñaari yoon loolu li ko sabab mooy soxna soosu jaabante woon juróom-ñaari yoon benn bu nekk mu yéeg ca doj wa looloo waral maanaam ñu tudde ko Safa ak Marwa dox googu tamit looloo waral ñu def ko ci xujjaaj yi ñu di ko def bi mu demee ba sonn nag ci la wax suñu borom na ko Isma déglul iilu wax nañ ne mooy yàlla li mu teg Isma moom arab la mooy déglul iilu mooy yàlla ci làkku Ibra la tekk ci ñoom Isma iilu maanaam bi bukkaay ibni mu ne ko yow yàlla déglul sama jooyu doom ci moo tax ñu ne turam sax fa la bàyyi ko Ismailu foofu la bàyyi ko Isma gi firi déglul iilu tekk yàlla mu bëgg a wax suñu borom na ko dégg yow suñu borom déggal jooy yi sama doom ji di jooy ngir bëgg mu yërëm ko moo tax ñu jël aw turam sax daal di koy tëggee ci Ismailu am na ñu wax loolu ba yàlla daal dina ko dellul waatal ca bërëb ba nga taxawoon boo fa demee da nga fa fekk ndox ba mu fa demee la fekk benn sayaan su bënn sayaan soosu la ñuy wax zam-zam bi mu ñëwee ndox ma da doon bënn di xelli ca kaw a kaw mu ñëw na ko zam-zam li mu tekk ci arab mooy dalal loola waral ndox ma daa mujj na tekk moo tax boo gisee Makka bi ñu demee ba woo tubaab yi ngir ñu defal leen ndox mu sam-sam muy doon ndox moo xam day ball di génne ci kaw bi ñu monté seen machine bi ñu taalee ndox mi jógut ndax la ko waraloon mooy zam-zam gam ko waxoon ndox moomu du mas a jóg kaw te teen boobu du dee mukk kon loolu moo waral ñu naan ko zam-zam bu dee kaaba gi li waral ñu di ko wëree côté càmmooñ dañoo wax ne yow man xëyam bu ñuy sànni téere yi ku ko jëlee ci sa ndeyjoor fa ama mën a téye kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuhaasabu xisaaban yasiran ku jëlee sa téere yi jëf ci sa loxo ndeyjoor danañ la xisaab bu yomb koo jëlee sa loxol càmmooñ ñooñu nga xam ne ñoo war a texeeti boo ko dee wëree kaaba li tax ngay wër nag di kaaba gi féetale càmmoñ dañoo bëgg bu yomal xiyaamee bu ñuy sànni téere yi boo ko naroon a jëlee sa loxo càmmoñ kaaba gi dox sa diggante ak moom ba tax sa loxo ndeyjoor nga koy mën a jëlee loolu mooy sabab bi. xarafa tamit li tax ñu tudde ko xarafa wax nañ ne yonent yàlla Adama ak Hawa ban leen yàlla wàccee ci adduna bi dañoo réeroo woon ñoom ñaar xarafa lañ daje fa lañ gisante waat moo tax ñu ne xarafa mooy xamante nañ ñoom ñaar loolu tax ñu tudde bërëb ba xarafa kon yooyu ay leeral la yoo xam ne mën naa leeral jamral xaq bi nag li ko waral mooy kon saytaane bi mu woowee Ismaahila
ngir bëgg mu wuyu ko wax ak moom yàqum xelam mu sànni ko ay doj mu daw bi mu doxaatee beneen place Iblis ñëwaat di ko waxaat loolu mu sànniwaat ko ay doj ba ci bu ñetteel ba ca la ko sànni ba mu toj bët bi loolu la waral boo demee Màkka ñetti sànnikaay sànni boo ñëwee ci sànni bu njëkk bi da ngay gis na foofu moom boo sànni dañ naa la doo ñaan foofu fi nga xam ne fi lañ tojee war bëtu seytaane da ngay sànni xeer yi rek daal di dem ñaari ci des nag ci ngay ñaan ci gannaaw boo ñëwaatee kon loolu moo ko sabab. léegi nag bi nga xamee ne loolu am na yonent yàlla Ibrahima daal di koy ànd ak moom ba àgg war koo rendi ci la ko waxee na ko yow sama baay maa ngi lay ñaan boo ma dee rendi na nga ma yeew ba ma dëgër ndax ma bañ laa rëcc te nga këpp sama jëbi ndax ñu bañ a gisante wala nga muur samay bët ndax boo ma dee xool man ngaa am ci man yërmande te nga daas paaka bi ba mu ñëw ngir mu gën a sedd ci man bu ko yonent yàlla Ibrahima tëralee nag ba mu jekk ba mu war a jël paaka bi di ko rendi bi mu dawalee paaka bi dëggut te yonent yàlla Ibrahima laaj paaka bi na ko lan moo tee nga dagg mu ne ko suñu borom kan moo ma jox ndigalul ma dagg wax nañu sax bi mu ko njëkkee def dëggut da ko dóor ci aw doj yu mu dendeloon doj wane tas mu laaj ko na ko nan nga mënee damm doj ji dëgër yi te mënoo rendi baatu xale bi li ko waral nag mooy bi mu demee ba war koo rendi suñu borom ma wax yonent Jibril Seydina Jibril na ko bu ko kii boo fexee ban rendi xale bi day dinaa far sa tur ci diwaanu malaaka yi loola waral mu def le tout pour ñëw bi mu ñëwee nag bi mu rendiwaatee rek deret ji sànni bi mu xoolee ndeke am xar la rey moo tax suñu borom ne wa fadaynaahu bi dibhin azim ñu daal di koy jotee ci gàtt ci xar mu dëgër maanaam mu mag moo xam ne béjjën yu weex la am bëri ñuul kukku rëy borom xam-xam ne wuute nañ ci xar ma fan la bàyyi ko ñu leen wax nañ ko ci yooyu du ci mat a wax. bi nga xamee ne yonent yàlla Ibrahima xool na ne am xar la rendi muy xar mu mag ni ma leen ko waxee noonu ci la ko suñu borom waxee nag na ko ay yaa Ibrahimu qad saddaqta ru'ya maanaam li mu gisoon ci gént gi doxee na noona suñu borom gërëm ko ca lool inna kadhalika najzil muhsinin suñu borom tamit noonu lay jëflante ak ñi nga xam ne ay nitam lañ doon ñu rafetal suñu borom noonu lay jëflante ak ñoom wax nañ ne nag bi mu xoolee gis na am xar la rey ñeenti alhamdulillahi rabbil alamin moo tax boo dee jàng nga dégg ñu naan la alhamdu mboolem ñeenti xeeti cant lillahi ñeel na yàlla mooy Ibrahima moom bi mu noppee def na alhamdulillahi rabbil alamin ñu ne ko yow lan moo tax nga sant mu ne waroon a rey sama doom ñu mujj jote ma kom xar Ismaayila ñu ne ko yow lan moo tax nga sant mu ne man mi nu waroon a rey ba noppi bàyyiwaat ma moo tax ma ne alhamdulillahi rabbil alamin xar mi ñu ne ko yow lu tax nga ne alhamdulillahi rabbil alamin mu ne xar yu bëri dee nañ ci ay médd dee nañ ci ay ngénte yoo xam ne ngéntel njaaloo la ak loo xam ne neexul yàlla man ma dee ci jot bakkanub doomu yonent kon man faa mu wax alhamdulillahi rabbil alamin Seydina Jibril ne alhamdulillahi rabbil alamin ñu ne ko lu tax mu ne suñu borom daf maa waxoon ne ma buñ rayee xale bi dinaa far saw tur ci diwaanu malaaka yi te kon ñoom ñeenti ñoo ñëpp ku ci nekk wax nga alhamdulillahi rabbil alamin loolu waral ñu naan ñeenti xeeti cant yëpp ñeel na yàlla suñu borom foofu la bàyyi ko suñu borom nag loolu moo waral yonent yàlla Ibrahima kon loolu moo sabab tabaski muy doom ju dégg ndigalul baayam ak waajur wu dégg ndigalul yàlla ci la ko suñu borom mayaat Isxaaqa fa basharnahu bi ghulaamin alim bu dee maanaam Ismaahila moom fa basharnahu bi ghulaamin halim la wax waaye fee daf na fa basharnahu bi ghulaamin alim ñoom ñaar kenn bokku ci kon loolu mooy li nga xam ne moo waral tabaski ak sabab bi ba tax bépp jullit ndax wax nañ ne bu loolu amul woon jullit maanaam ku nekk bu bis ba del say sa doom ngay rek kon suñ borom mi ko jote nag ci am xar suñ borom moom ku màgg la ku baax la waaye yërmandeem wa tarakna alayhi fil axirin loolu nag doon kiimaan ak ay nettali ak ay waare yoo xam ne dafay des ci ñi fiy ñëw ba ilaa yawmi diin kon ñoo ngi jéggalu ci guddal gi ñoo ngi tuub lépp lu ci ñàkk leer wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati